asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm xaw na guddi tuuti nag mais dama ne duma tëdd tey ñëwalu ma leen ci garabu sidème muy seen sërica ci congé bi ñuy jóge nii ma jox leen si ay mbóot yu leen kenn mësta jox te am naa yaakaar mën ko jëfandikoo njariñ rek ngeen ci gis sidème dafa yéeme bokk na si garab yi nga xam ni seeni njariñ foo ko ab weesu na ko gis ngeen xobu sidème lépp luy plaie wala ulcère moo si mën boo amee ulcère d'estomac del def su la neexee soo xëyee rek cofal si xob yi tuuti nga yëy muucu wala sax wan na ko amul benn danger wala neexee nga yëy muucu ndox mi yàbbi doom yi xob yi bépp feebar bu bon bu na sa biir di ko dale si ulcère gastrique di ko dale si pulmo-hépatite ba dem bu commencé sonal res wi bépp feebaru biir muy biir buy metti muy biir buy daw muy biiru tañ muy biir buy domb xobu sidéem si man soo amee góom ak lu góom bi doy waar ba si góom bu diabétique jëlal xob bi nga weer ko ba wow nga def ko sunguf di ko suy si kàttanu yàlla na muy faje góom bi sa biir la koy faje si biti sidéem dafa doy waar lépp luy laal xëtër asthme ak bronchite ak lu mën a doon xobu sidéem moo si mën bu la neex nga def ko infusion di ko naan jëlal nga bu loxo rek def ko si litre ndox bàyyi ba mu sedd nga segg ko da ngay sàjj xob yi nag di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee soo amee diabète bëgg a wàcce si suukar xobu sidéem a si gën a gaaw bu la neex nga yëy ko bu neex nga def ko infusion di ko naan wala comme nekk sunguf saa yoo lekkee tibal ko du mu ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba mu tey nga segg naan ndox bi tuur sunguf soo amee bët yu lëndëm bëgg sa gis-gis gën a leer bu la neexee jëlal xob bu tooy bi di ko yëy di muuc bu la neexee jëlal xob bi def ko infusion di ko naan day leeral bët wala feebaru bët yu bëri xobu sidéem daf koy dindi soo amee hypertension mu yéeg jaaxal la lool jëlal xobu sidéem nga yëy saasi rek muucu ndox mi yàbbi doo ko def ñaari waxtu te tension bu wàccu sidéem dafa yéeme feebaru biir boo am ak fu mu toll si yow même bu demee ba ak étape boo xam ne sax yaakaar nañ du wér demal ba si garabu sidéem xob boo wit da ngay njëkk a jàng juróom-ñaari faatiha wittu xob sex jàngaat juróom-ñaari wittu xob set ba muy juróom-ñaari xob si kàttanu yàlla na la génn si tawat boobu ak bu mën a doon sidéem daal sëñ bi wala gaa yi wala soxna yi dama leen di may lii de maintenant si ñëwaat de ndax tey si xob bi rek laa ñëw waaye ñëwaguma si reen bi ñëwaguma si xas mi ñëwaguma si doom bi fi may mujjee nag si xob bi soo amee garab gooy denc ndax lu bëri dañ ko doon laajte léeg-léeg da ngay gis jox nit garab ni ko baxalal naan defal sa frigo mais du ñëpp am frigo soo ko bëggee conserver du am benn bactérie du soppeeku def dara wutal nga bu xobul sidéem nga baxalaale ko garab goo ngay denc si kàttanu yàlla même bu ko sa frigo du soppeeku kon antibactérien la dafay xeex ak doomu jàngoro yi mënoon soppi garab yi kon daf lay fekk si yu bëri lii nag dama bëgg ngeen partager foofu nit toll si àddina bi jot si ne woon naa leen bu ma ñibbisee mu neex de ñëw naa incha allah rabbi di leen ma topp si YouTube bi fa laa koy njëkk a publier muy Pajtal TV jaa ngeen jëf